الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لذوي الأمصار وغيرهم يا واهب الأمصار يا ذا الأرض والسماء صل فلا ziar bu baax a baax waaw tey dañuy ñëwoon fii fekke ji teewee si programme bii nii yoo xam ne ay Baye Fall ak ay Yaay Fall ñoo fi nekk di ñàkk di jëriñu ngir jëmale liggéeyu Sëñ Tuubaa ci kanam léegi ñi bëggoon a xam yow lii nii naka nga ko gisee. waaw moom de gis ni moom mënta weesu lu dul gis ni lu rafet la gis it ni lu baax la gis nit lu bari njariñ la lu rafet nag te baax te bari njariñ foo ko fekk war ngaa gën a soññee ca lu mel noonee wala boog nga gën koo wone ba ñëpp xam ko ngir jàpp nañ ne doomu aadama boo gis rawatina jullit lu baax rek lay wër te fu mu fekk lu baax war caa mën a sóob loolu rek la kon nag lu baax la lu bari njariñ la waaw. léegi ba tey ñi nga xamante ni tey ñoo lay seetaan tey jii boo amoon benn soññe boo leen di soññe lan nga leen di soññe. waaw xam nga damay faral di wax ni soññi moom ñi nekk ci àllar si ñooy ñoom la ñu gën a war a mën a soññi waaye ñi nga xam ne ñoom dañoo sóobu ba noppi da ngay soññi koo ca ñoom waaw ndax ñii dañ leen a fekk ci seenu pas-pas bañ koy fas fekke wuñ ko sax ñu ànd ko ci seen ngor ànd ko ci seen jom ànd ko ci bëgg lu baax nga fekk leen ci ginnaaw da nga leen caa fekk nag yow da nga cay soññi koo ca keneen ku leen gisit soññi koo ca képp ku ca nekkul nag ñu soññi la nag ca loola waaw kon ñoom wax dëgg yàlla dañuy soññi koo ci ñoom. waaw kon sëñ bi waa Sope Farokh TV ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. jërëjëf asalaamaaleykum mbokk internet yi soppe Farokh TV dañu ñëwoon fii nii ci Baye Fall yi ñoom def nañ seen interview ba pare wax nañ li nga xamante ni moo leen tuuti woon ci bis bi ba ñu koy def léegi tey dañuy jóge woon ci Baye Fall yi ñëw ci Yaay Fall nag léegi pour laaj leen maire dañoo bëggoon a xam comme tey jii lii ngeen di def lan moo waral ngeen ko def ak bi ngeen ko commencé def ak léegi nu mu demee. waa xale yi jàmbaare rek waaw bëgg Sëriñ Touba bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñuy def lii at mu nekk dañ koy def nekk ci marché bi nag jàmbaare lool fonk seen liggéey bëgg seen bopp am diine am lislaam gis nga leen ni ci suba ba tey ñu ngi bernde di jox doomu aadama yi ñu ngi nii di ko yekk léegi bu ñu ndogoo dara manqué wu fi nag lépp def nañ ko ci suba ba tey dara manqué wu fi lu ñu soxla ñu jënd ko nii rek la ñuy def at mu nekk nii la ñuy def di leen ñaanal lu ñu mën ren bu déwénee yal nañ mën lu ko ëpp bëgg Sëriñ Touba bëgg Cheikh Ibra Fall yal nañ ko fekke ay koor yu bare xale yu am jom xale yu am ngor xale yu am diine xale yu am lislaam ñu ngi nii waa marché bi yal na yàlla guddal seen fan kontaan nañu dara manqué wu fi nag beñe baa ngi fi café gaa ngi fi bisaab baa ngi fi vermicelle togg nañ lu ne togg nañ ko waaw lépp a ngi fi café yaa ngi fi salade saa ngi fi li ñu togg mat nañ ëpp na ñaar fukki mbana ci suba ba tey ñoo ngi fi 7 heures ba tey ñoo ngi fi waaw soppi sëñ Fallou rek waaw bàyyi basak baara waaw yóbbu nañ ci prison yi ñu ngi dimbali doomu aadama yi ci suba ba tey néew gi doole yaa ngi ñëw ñu di leen dimbali yal na leen yàlla jàppale ci kàttanu darajay Seydina Muhammad waaw. ku ne fondation xam nga fondation bi ñaar fukki mbana li ko togg du caaxaan léegi ñun bëggoon nañoo xam ñan ak ñan ñoo leen jàppale ba ngeen mën a togg ñaar fukki mbana yi. waaw waxal ak sama doom biir rek. waaw. asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen di nuyu kenn ku ne si turam ak santam. waaw loolu ba ma ciy laajee dinaa ci sawar a wax ndax ñun ñi ñooy ànd man koo liggéeyal Cheikh Khadim ñun ñi fi nekk ñëpp mbooloo bi kenn ku ne yaa am sa yéene ñëw def ci kenn ku ne tamit ñu sas la lu ñu la sas nga ñëw indi ko ñu liggéeyal Sëñ Touba ndax ñun loolu rek moo ñu ñor dara ñoruñu sant Sëñ Touba rek moo ñu ñor ñi fi nekk ñëpp amul kenn ku ñu jox aide sociale amul kenn ku ñu jox dara ñun ñoo koy ñàkk jariñu di ko liggéey di ko joxe di ko jaayante suñu biir barki Sëñ Fallou yaa ngi dégg wasalaam nag man mënu maa wax moo tax. dafa nekk bis boo xamante ni bisu Yaay Fall léegi ñu ñëwoon nag pour laaj la ay questions rek pour nga mun ko répondre dañoo bëggoon a xam jotaay bi nii programme bi biñ ko commencé def ak léegi ñaata am loolu lañ bëggoon a xam.
jërëjëf maa ngi leen nuyu di leen sant di leen leen gërëm seen teewaay maa leen ci sant lool li may gën ñëpp wax damay sant sëñ Touba dama naan jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba jaam bu ko waxul gore woo jaajëf maam Cheikh Ibrahima Fall waaw lii nii dafa yàgg ndax looy def lu tuuti muy yokk di yokkute ba egsi ba fii kon xale yi ñu am jom lañ ndax lii dafa nekk loo xam ne ndawut yoonu sëriñ Touba ndawul dafa rëy te loo ci def tey benn suba dañ koy def fukk kon xale yi ñu am jom lañ def nañ fanweeri cin mbana lañ def tufe vermicelle ceeb mbaxal lii ñu tëral sax bàyyi ñu daal dara kafe yaa ngi ne tege ay tiri cin la pour nan jaamu yàlla yi rek lañ ko joxe benn sëñ Touba nag du doy mukk loo ci defee du doy day gën a yokk rek xam nga lu leen di ñaanal yàlla nga toog ba yeew ay nag barki sëriñ Bamba ñëpp a kontaan salal saa ngi nii yëpp saawaan baawaan jërëjëf sëriñ Touba jërëjëf sëriñ Touba jàmm ko waxul boo dee woo yéen yal na fi yàlla bàyyi télé bi tamit yàlla nay yokk ba mu ne jumaay Touba jax yàlla ñu ko séntu ko sore ndax yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp sëriñ Touba du ndaw kontaan boobu nga tuddee loolu ngeen ko fi ngeen ko tuddee foofa la tey na yokk nag de sëñ Fallou rek jërëjëf kontaan naa si yéen. waaw sànq maa ngi dégg fii nii ci benn waay buy wax nee na jamono bi ngeen di commencé ci ay marmet ngeen commencé woon ak ñeenti mban léegi mu mel ne tey da nga ne fanweeri mban kon léegi loolu day war a ne liggéeyal sëñ Touba tànk kanam la am mais amul ay tànk ginnaaw. loolu ñu wax noonu. waaw li ñu seede noonu dëgg la amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te fanweeri mban yii bu déwénee juróom fukki mban dina taaje bu déwénee ay nagi nag dina tëdd dem som na yàlla dañuy ñaan yàlla ñu ko fekkee te tal ko yéen ñi fi ñëw yàlla ngeen ko fekk te tal ko te télé bi it yàlla na yokk ca kaw rek ak kaw ca kanam lu baax rek jërëjëf. waaw asalaamaaleykum sëriñ Ismaïla borom Xelkom Mbeñe ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax waaw tey dañoo ñëw ci programme bi nii gis la fi te gis nañ ne yaay borom Xelkom Mbeñe léegi ñu la doon laaj yow programme bi nii naka nga ko gisee ak li nga xam ne moom ngeen financé ci programme bi yëpp naka la demee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah baax maa ngi lay siyaar bu baax te di la jox sa wàccuwaay di siyaar mboolem jullit ñëpp waaw programme bi day yëfi murit la rek ndaje murit la te lu baax la waaw ñoom ñii day ay jëwriñ yu baax la xam naa jëwriñ ji ñuy wax sëñ Maam Lamp waaw moom sama xarit bu baax la taalibe Serigne Saliou Mbacke kon day mel ni dañoo fas yéene ànd rek liggéeyal Serigne Saliou ñoom ndogu yii ñuy def nag dañ cee yokkaat beñe Xelkom bi ndax dégg nañ ne Xelkom beñe am na rek ñu am yéene liggéeyal ci Serigne Saliou bi ñuy defar ndogu yi nag ñu jëlaat Xelkom beñe bi tàbbalaat ko ci biir ndogu yi kon loolu ak yokkute la waaw xam ni bernde yi moom fii lay yem wante beñe yi rek Xelkom la jëm ndax ñun kat beñe yi Serigne Saliou lañ ciy liggéeyal di ko yóbbu ci daara yi kon loolu ak yokk la ñu ànd ko jëwriñ Baye lay silmu Serigne Saliou Mbacke waaw kon suñ ci teewee nag sëñ Modou Thioub moo fi teew nii bi porte-parole Serigne Mbaye Diop kon ginnaaw Serigne Mbaye Diop sëñ Modou Thioub la waaw kon ginnaaw Serigne Saliou sëñ Modou Thioub la moo fi teew nii tey. waaw léegi ba tey bëggoon nañoo xam togg yi nii ngeen di togg kan moo leen financé ba ngeen mën a togg lu demee nii c'est que sànq maa ngi dégg gars yi ne ci marmel ngeen commencé woon tey saa yi nii yéen a ngi togg parce que fanweeri mbana ak quelque moo gën a xam kan moo leen financé ba nga mën a togg. waaw togg yi day sax ci bisaab la tàmbalee rek bisaab bu ñu defar doon ko séddale nii rek moo dem ba indi xam nga togg yi moom mbirum sëñ Tuubaa bu ci xasee ba tàbbi rek lu ñu mbaa yàlla lay doon mënoo ko autorisé maanaam mbokki taalibe yi daal ñoo dajale seenu ñàkk ak seen alal taxawal ko ci lu mel ni ab social rek ay àddiya di ko dajale ba mu yegg nii tey ñu di ko def te amul kenn tey ku ci denc ay millions wante am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ci togg yi moo tax ñu di ko def أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم